équipe nationale bànneex bim ñuy jox yàlla rek moo ko xam fu ngeen yóbbu drapeau bi ñu fekk leen fa yéene suñuy docteur ci terrain bi lu ngeen di gën di gañi ñuy gën di bég te mbégte rek wér la baara yéene suñuy militaire ci terrain bi lu ngeen di gën di gañi ñuy gën di booloo te loolu rek kaaraange la yéene suñuy sapeur ci terrain bi lu ngeen di gën di gañi ñuy gën di tàppe xol yi te loolu rek fay lakk la ndegam li ngeen di gañe bànneex la ci ñun bànneex boobu bu leen ñu ko bàyyee indil xanaa gisoo leen su ngeen gañee ni askan wi di bégee ak di ree loolu rek tawféex la ale sunu gaynde yi sunu jàmbaari réew musu ñoo des ginnaaw sunu gayndey réew duñ mas a des ginnaaw sunu turu réew du mas a des ginnaaw amul fenn ci histoire àll bi fu ñay éliminer gaynde équipe nationale bànneex bim ñuy jox yàlla rek moo ko xam fu ngeen yóbbu drapeau bi ñu fekk leen fa yéene suñuy docteur ci terrain bi lu ngeen di gën di gañi ñuy gën di bég te mbégte rek wér la baara yéene suñuy militaire ci terrain bi lu ngeen di gën di gañi ñuy gën di booloo te loolu rek kaaraange la yéene suñuy sapeur ci terrain bi lu ngeen di gën di gañi ñuy gën di tàppe xol yi te loolu rek fay lakk la ndegam li ngeen di gañe bànneex la ci ñun bànneex boobu bu leen ñu ko bàyyee indil xanaa gisoo leen su ngeen gañee ni askan wi di bégee ak di ree loolu rek tawféex la ale sunu gaynde yi sunu jàmbaari réew musu ñoo des ginnaaw sunu gayndey réew duñ mas a des ginnaaw sunu turu réew du mas a des ginnaaw amul fenn ci histoire àll bi fu ñay éliminer gaynde